Tektal indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi maanaam buy gis Tektal da koy seetaan ay mbokkam naan ko war ngaa dem Tektal ma naan ko war ngaa ñëw Tektal moom mu naan day xaar ndigal indil leen ko nee naa leen nag ku bëgg a feeñ ak ku bañ a feeñ ak ku war a feeñ koo xam ne que boo feeñee njëriñ feeñ dina ma jaral lu ne pour nga feeñ. wàllum faj ak ñaan. lu la ci dugal. wala loo dond la wala loo jàng la wala lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis. ñun suñuy maam dañoo xamoon lu jàng ak jàngale. ak liggéey ak jaamu yàlla. suñuy waajur ñëw nekk si loolu. ñu ñëw nekk ci loolu itam. surtout bi kéemaan gi ci dàkkantalu nit ñi di la wax sëñ Xaadim si sa kéemaan. waaw kéemaan yow yaay kéemaan original. kéemaan pire sax. pire waaw. sama diggante yow kéemaan a ci feeñ. kéemaan a ci feeñ. kéemaan a ci feeñ léegi nag. kon tuddee ko sa bopp nit ñee la ko tuddee. nit ñee ma ko. léegi ñu bëgg a xam seet moom noo def ak moom. waaw seet moom yàlla daf ñu cee may. may. dum njàng kon. lu wér te wóor. ci sa ay tur say turi waajur xool wax la ci lu leer nag loo xam ne ba ñu ñëw ba toog ci kanamu suñu Muntaxa mi xel sana kenn du ko toppale. yàlla na fi yàgg tur amiin kenn noonu seet yor nañ ci ñeenti façon yoo xam ne benn bokk ci sa borom. bu ci gën a garaaw ca buñ la ci wax rek attan nañ ci foo ñu woo ñu fi liñ la ci wax kenn du ko toppale bu soobee yàlla. ci juróom ñi ci kanam nga nekk wala deux yi ci kanam. fii daal moom bu ñu wàññi bu ne benn danaa bokk ci maanaam circulation bu njëkk moom ñaar ak ñett ci lay bokk moom. mi ci circulation oto yi ci kanam daal. comme yi ni klaxonné ci la nga bokk mais doo klaxonné. ok waaye ñëwoon ci bayra nag bayra bu saf sàpp nag nit ñi nag am xaalis conteneur yi ñëw. at yi nga am. xam nga bayra tamit daf ci am solo ci at yi. at yi ndax léeg-léeg moo tax nga dégg ñu naan diw xewoon na waaye xewi na. diw xewi na am na bayra boo xam ne gone du ko laal am na boo xam ne bayra gone la. ñi yor parking oto yi nii bu bëgg oto yi jar vite fait diggante bu gaaw mën nga ci dara. dama ne la parking moom am na bayra yoo xam ne saa boo ko utilisé wu say oto duñu fekkante ci parking bu soobee. léegi kenn waxuloo ko man Sëñ Xaadim maa la ko wax. yéen ñi seetaan temps yi dégg ngeen almet gi. kii kànnaar bi la kànnaar bi génne ko kànnaar. barke Rasulullah temps yi day di créer almet ma génne kànnaar ma kànnaar bi fay na almet gi. kànnaar bi dafa sol yére lu marron jigéen ñi yokku nañ télé bi wàññi nañ musique bi dàq nañ xale yi dérangement yépp la leen dàq ñu génn saal loo wax sa jëkkër wala lu sa jëkkër wax wala ku bëgg a sëyi wala bii daal mi ngi dox ci bayra bu saf sàpp nag. waaw sëñ Cheikh kànnaar bi waaw njariñ li foo ko takk passé na foo ko takk weesu am gi njariñ daal moo xam góor gu woo xam ne si ne dafa bëgg soxna ci bëgg kaa takk ci farata si yàlla ak sunnas Muhammad boo xam jigéen nga xam dafa bëgg borom kër mu dëgër pour lu mu terale ay waajuram fii ci Sénégal wala ñu signal ko contrat kooku damay wax ne kii mooy gi ci gën a gaaw jërul mbind jërul dara bu la neexee nga téléphoné ñu def ko foo mën di nekk insha allah ba fi gën a sori ci àdduna nañ déggante ci téléphone rek Tektal nga nekk àdduna bi koy Tektal TV kon jeex na kon li ma bëgg a xam mooy kànnaar bi ku am jigéen goo bëgg te mënoo ci jot wala jigéen bu bëgg benn waaye waa ji tëw a takk bu amee kànnaar bi rek day sotti kii moom moo ci gën a gaaw boo doon woo ñu lay coupé yëpp ni da ngay woote ñu lay jël amul sax mu sax bu soobee yàlla baat ak tontu lay doon insha allah waaw insha allah kon daal xam nga yéen almet gi moom dafa mel ni jigéen ñi la fi nekkal mais kànnaar bi nag ñëpp la fi nekkal lii mooy nag parité carrément ki bu amee kànnaar bi maanaam ku jigéen ki am kànnaar bi fexe ba jot ci góor gi takk ko ñu sëy ba am doom bi am 5 ans sot lool yàq kànnaar bi sëy bi day yàqu la xam nga li si gën a garaaw mooy kànnaar yi du jël kenn nit dafa am boo xam ne day jël plus de 11 personnes 11 personnes am na boo xam ne day jël 7 personnes man Cheikh waxuma tooguma fi di la wax ay waxi kii dee loolu li nga yoroo nii kay ku la xam ne sañ a wax yéen yi au lieu que moom ma daan woo man maa koy woo mu lank bañ ma jël waaye nag caabi bul fàtte ne ñetti caabi lay doon yaa téye ñaari benn bi laa la jox ñaari laa la jox téye benn bi saa su ma gisee lu ma xamul dindi waa li ma defoon sëriñ bu ko man woo ko mu ñëw Tektal TV bi gën a garaaw am na boo xam ne 31 personnes lay jël 31 personnes naar bi footballeur yi buñ ko amoon ni def ci entraîneur bi tifli même buñ desee ay sax titulaire ci force lay doon waxuñu yooyu loolu maa la ko wax man lu ma la wax fii rek lu leer nañ laa lay wax nañ toog ci kanamu Khalifa Sall kanam Macky Sall laa ci amal lii maa la ko wax man Sëñ Xaadim dafa am beneen numéro 2 kànnaar xaw ma 1 bi la xaw ma lu waral nga njëkk ma ne bii tamit waaw bii mooy bi nga xam ne moo gën a am puissance moo ko am puissance bii mooy fi mu toll bii soo ko liggéey avion normal la bee jet privé la comme bii fi mu toll mën naa jéggi xam nga daa am galaaj na daan du jéggi ndox bi mën naa dem fépp kànnaar beneen bi am na beneen seen doomu ndey bu tudd fas gi génnal ma fas gi loo xam ne kaala ci diggante boole ñaari nit mën naa kaa fas fii léegi bu fekkee moo xam mu koy woo mënu kaa jël moo xam mu koy sant dara wala ñu jógee woon fi jëm Tuubaa bala ñu àgg bu soob yàlla
léegi nga waaw ne ma suñ xaayam léegi jot naa ndaw si wala jot naa ko. barke Rasulullah bii de moom mooy bi jigéen ñi bëgg nag jooni muy wàllum ngóora mi-temps tegtal góor buy gaaw a yegg ak ko mënul dara faiblesse sexuelle. jaaree ma xool nu mel dafa rafet de. jaaree day dox si wàllu bayra. bayra si wàllu kaaraange. ak kaaraange. ak itam comme tey nga lekk ci sa loxo di yor ab safaan loo xam ne tooke wala dara. tooke waaw daf koy reesal. daf koy reesal.